xéwal yooyu nga xam ne mooy saafara mooy ragg yi ma dikkoon waxtaane ci ay ñaawteef ak i bon yoo xam ne day yóbbe nit ca lam gën a bañ ci àdduna su borom bi bon yooyu ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samaawaatu wal ardu bi nekk ardi samaa'i wal ardi kon yéen jullit ñi falyatanaafasi na ngeen di xëccoo na ngeen di rawante na ngeen di mënante ci wut lu baax gannaaw nit ki moroomam naw leen bu mu yemal mën ko ëppale ko gën ko neexu ko rawat leen fii ci àddina itam foofu la ko neexu rawat leen ala yow xiyaam nit ñi dekki ñii sol yëre yu rafet am teraanga yu mag ci misaal oto yi gën a rafet ci oto yi kii dekki amul ñu ko xaaw fàlle la takk ci ndiggam kenn ki amul la ki ci def dafa ngemb kenn ki vêtement ak slip wala kiloot la sol xam ne dana am ñoo xam ne bëy yeeg xar yi dañuy topp si ñoom di leen ree ndax ñàkk sol dara noonu ñu ñàkk sol dara ba torox ci kanamu adduna bépp ba ñëpp di leen seetaan noonu la ñuy xiife te duñu lekk noonu la ñuy mare te duñu naan loolu lépp doomu aadama bi mi ngi koy tàggoo ci fii mu nekk ci adduna bi deewul Limaam Al-Ghazali radiyallahu anhu nee na doomu aadama bi féet ruuxam mu ngi ci yaramam noom di dem di yëllu si lu mel moo ko melal mu xam ci itteem bu ma neexee bokk ca buuri diine yi ëllëg mu bokk ca buuri alaxira yi bu ko neexee mu bokk ci mbaami tey yi ëllëgee mu bokk ca mbaam xuuxi alaxira yi am melaw mbaam weex na wala melaw xaj bu amee mukk melaw doomu aadama bii nga am na mooy ñoom dundu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne topp bànneex a ko yóbbu safara mu ne mbaam xuux lañ koy def bu ëllëgee boole tànk gannaawam yi ak gémmiñ gi wëndeel ko ba mu ñiir ñu sànni ko ci safara mu daal di tëmbeelu di jallar bi ko ci biir ne doog yàpp yooyu di jallar bi ko ci kaddu bu bax bu fekkente ne mer ak naqari deret ak caay-caay moo ko tax a dem safara meloo xaju ngóor moom lay meloo bii dem safara dama di danga di gannaaw bi mu defee farata yi di dàq yi soog suñ bu leen wax suñu borom maanaam suñu borom dara amul dara lu koy neex wala lu koy naqari weesu na koo fóot mbindeef mooy am lu koy neex ak lu koy naqari wala luy metti ak lu muy bëgg lu muy bañ suñu borom moom def noo digal rek lu baax dinu ci fay teelal lu bon itam dinu ci fay te ku ko def mu am lu ca wax mu def na ko waaye amul dara lu ko mën a naqari mbindeef mënu koo def lu ko naqari ndax lépp lu mu doon ci coobareem la maanaam daf koo soob moo bàyyi koo ko def ko moo ko may kàttan itam kon amul lu koy naqari ak lu koy neex waaye loolu la demee waaye nag ci misaal li muy jëf dana jëflanteeg doomu aadama mel ne doomu aadama buy jëflanteeg moromu doomu aadama bi mu naan amul dara lu ngay def di ca sikki kàkka wala nga di ca am xel ñaar wala nga di ko ñéegu di ko ñàkk néeg ni ma koy defee ci sama jaam boo xam ne bu ma gëm la ba ma gërëm ko ma war a rocci ruuxam mu dee xam ne mënu la ñàkk a rocci ruux mënu la ñàkk a jaar si ci dee waaye bëgguma dara nga koy naqari te dee gi neexu ko ma di sikki kàkka ak di ci dellu gannaaw nee na amul dara loo xam ne dana ci la lu mel noonu bàkkaar na mu mel ne posen li nga xam ne nit ki bu lekkee posen rek dee lu dul ñu indi ko garab boo xam ne ci xaar ci gaaw garab buy tax buy di posen ci moom te mooy tuub kon bàkkaar noonu posen di rey jëmm ji noonu la bàkkaar di yóbbu nit ci safar pour ñu tuub kon jéggul foo toll ak di tuub loo am solo la suñu borom bari na yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xam ne Abu Musa al-Ash'ari yi moo ko nekk leen suñu borom tabaaraka ismuhu dana tàllal loxoom guddi ngir ñi jëkkoon jëf yu ñaaw ci bëccëg ñu tuub guddi bu nekk dana tàllal loxoom ngir nangu tuubu ñi defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi bëccëg bu nekk ci tam dana tàllal loxoom ngir di nangu tuubu ñi defoon lu ñaaw ci guddi gi nga xam ne kon malaayika yi nga xam ne ñoom la yebal
yii yendu ak yii fanaan ñu ngi tàggoo suba ak takkusaan malaaka yi fanaanoon fekk suba la ñuy dem waaye bala ñuy dem yii xëy si ak si bu ko defee bu ñu dajee foofu te teqalikoo bu ñu boo fi jullee ñu nangu julli ga takkusaan ci ñi yendu woon war a dem ñi war a fanaan di ñëw ñu daje fi te teqalikoo bu ñu moom it noonu jamonoy bàtte la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di fonk jullit suba ak jullit takkusaan jullit takkusaan nag ci la aji sàggan di farala sàggane ba mu rëcc ko wala du ko julli ci waxtu ñu ko bëggee mu ne nag loolu suñu borom dinañ di ko def ba feeg jant bi fenkewul sowu xam ngeen bu jant bi fenkee sowu ñu tëj bunti tuub ku tuub fekk bi la jéggal jant bi fenke sowu nag ñun noo ngi koy dal di jàppe rek ci xarfi yan ne mooy bis bu jant bi fenkee nii te loolu mën na bañ a am jant bi fenke sowu waxin la xam ngeen ne waxu yonent lu ñuy taawil la kay am maanaa yan les prophètes par exemple parabole ñu koy xool dañuy wax misaal léegi boo xam ne lu bari daf ciy dugg ñu boole ko ci baat yu gàtt waxe ko noo xam ne borom xel yi lañ ciy wax ndax xam ngeen ne alquran ci daanaka borom xel yi rek lay waxal inna fi dalika la dikra li ulil albab inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqilun inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun inna fi dalika comme su borom day wax ak borom xel yi rek nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy seetantal ba dégg xam la nga xam ne moom la ñu jubloo wax mooy li ma waxoon sànq bu ko defee kon ni ma waxoon sànq ne nit ki waxtu bu defee bàkkaar mu def tomb bu ñuul ci xolam bu ko jéggalul du set mu defati beneen bàkkaar mu defati tomb bu ñuul ba tomb yu ñuul yi bari ba daj xol bi ba muur ko moom la ñuy wax raynul qalbi moo tax alquran naan xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adheem waaw naa ne mu anzartahum wa hum laa yu'minuun xatama Allahu ala qulubihim yoon moom waar leen ak bañ leen waare yam du ñu dégg mukk ak waar waaye sax daf leen di xatal boo gisee ñu daan rey yonent yi bu njëkk ñu topp seen bànneex te bëgguñu lenn loo xam ne lii dana dox seen digganteeg seen bànneex bëgguñoo dégg itam li ñuy def ku koy def la la cay dikkal bëgguñu koo dégg yonent yi xatal leen ñu génn leen seen dëkk wala ñu rey leen ñii dañ leen a génne la in lam tantahi yaa Nuux la takuunanna minal muxrajiin lii non soo bàyyi li may wax di ñu dee safara ak naan ko def nangam dal la ak dañu tere li mu bëgg dañu lay génne ñenn ñi rey ñenn ñi génne leen borom tomb boobu ci xol bu fekkente ne day faral a tuub waxtu mu tuub moom saabu la tuubee rek ñu raxas waxtu mu jullee te teewlu ñu raxas waxtu mu jàngee alxuraan te teewlu ñu raxas lu mu def rek ñu raxas waaye nag bu fekkee ne nag bàkkaar bi dërkiis na ba dërkiis li nga xamee ne dàq bu dëgër ci yére ordi sagat rek koy dindi nattu rek moo cay tegu bala nga ko koy jéggal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne suñu borom dana nangu tuubu jaamam fii xar-xar lewul kon tëj buntu tuub ñaar la bi nga xam ne pour nit kenn ki nit ki la mooy waxtu wu tolloo ci xar-xarle bu tuubatee suñu borom du ko nangu waxtu boo xam ne dem nañ ba jant bi fenke sow mooy ñu wëlbati lépp luñ daan def lu fi lislaam indi woon ñu wëlbati indi leneen taxal leneen nit ñi dem ba nga xam ne li baaxoon dañ koy rus a def li bonoon la ñuy feeñal moom la ñuy bàkkoo moom la ñuy dem ba am complexe di weddi lislaam wala alquran wala di fekk lu yàlla digle nga ne lii def ko retard la wala lii jamono ji woo indeetu ko wala jamono ji nangam wala lii dépassé nañ ko wala nangam boobaa ba yooyu taj ba daj jant bi fenk na soowu mooy li baaxoon bonal nañ ko li bonoon baaxal nañ ko boobaa bi ubbi bunt tuub nag tuuba si duñ la jégal ba nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne foofu nga nekk rek mi nga ragal yàlla te wax woo xamee def nga lu ñaaw dañ ca teg lu rafet mu far ko te nga dëkkal nit ñi ci jikko yu rafet dafa am benn jigéen boo xam ne dafa defoon lu dul noonu
mu tuub nag xetal bi metti ko nga xam ne rek mënatu koo xajoo mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma rey di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooye mbooloo ni ñu rey ko noppi mu daal jóg di ko jullee moom yonent bi si naaw la ne ko waaw kii def lu bon ba noppi nga koy jullee mu ni la tuub gi mu tuubee bu ñu ko séddale woon juróom-ñaar fukk ci waa dëkk bi yëpp mu doy leen mu mucc xam nga tuub mooy rëccu rëccu gi mu rëccu ba loolu tiis ko ba mu ne lu yoon def ci moom bu dee rek nañ ko li yoon wax ci moom nañ ko def tuub googu mu tuub moo waral bakkaaram set ba mu mën a xett li ñeneen ba nga xam ne tuubam googu bu ñu ko séddalee woon juróom-ñaar fukki ci waa Madina ku nekk mucc lan ngir la nga ca am doomu aadama bi nag gannaaw kullu moomu li mu la alal fitrati dafa am melo woo xam ne doomu aadama bi ne moom lay judduwaale mooy xol bu set bëcc nga xam ne dara nekk bi mel ne li ñuy wax ndes tayu bol boobu ñu tooyal nga xam ne lu la neex mën nga koo tabaxee nam la neexee wala perkaal bu set boobu nga xam ne benn gàkk ñëpp ci ñu tàllal ko jox la lu ci salte yaa ko ci salteel bol bi itam noo ko tabaxee rek yow la neex nga tabaxee ko noonu loolu moo tax kon li ñuy wax yar tarbiyatul abaa yi nekk loo xam ne daanaka texet nit ki ci la xaw a aju yar boo xam ne waajur yi ñoo ko war a yar seen doom ci leen jëm gannaaw yar gi jeexital bi fi mu dëkk ak ñi muy jaxasoo ñi muy àndal ak ñi koy jàngal ñi koy yar ñooy mën a dikki na mu mel su baayam sàgganee ak ndeyam xamuñu fu mu jëm fu muy jëm xamuñu kañ lay ñëw xamuñu ku muy àndal xamuñu lu muy def ci àll bi waaye ñu ko toppatoo seen mbiri bopp rek mu yàqu dem ba nag ngay xeex ak moom te xulóog moom te mënuloo koo jubbanti dëkk bu nekk nga dëkkal ko ca néeg bu nekk nga saxal ko ca te yaa ko sàgganee woon démb ba mu àgg fii dana texee di boo ma xaamee ngeen layoo mu yey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kenn ku ci nekk ci yéen daañu la laaj te kenn ku ci nekk li nga sàmmoon daañu la ko laaj man toujours ku amuloon kenn koo sàmm amuloo doom amuloo jarbaat amuloo soxna amuloo dara itam yow sa jiggu bopp am nga juróom-ñaari ndénkaan yu la yàlla dénk yoo xam ne daañu la ko laaj ëllëg mooy sa bët bi loo ci daan xool sa loxo yi loo ci daan jëf sa tànk yi koo ci daan dem sa nopp yi loo ci daan jëglu ba mu jeex juróom-ñaari ndénkaan yi nga xam ne bu ci nekk dafa jàngloo jàkkaarloo benn bunt ca safara nga xam ne benn cër boo ci moyee bunt safara ba mu jàkkaarloo ngay duggee ñu ko suñ tuwaati ci ma ko neeraan kon kullu mawludin yuuladu ala fitrati innamaa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasiraanihi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp nit bu ñu jur yaa ngi juddoo ci lu ñuy wax fitra mooy nangu nga lu nekk fuñ la jaar lekk nga jaar sa xol bi dara nekk bu ci luñ ci def rek moo cay nekk moo tax ñu ne xam ne jàngal xale ci waxtu ndaw mu ngi mel ne nga boyaane mooy nga xotti ci kaw doj wi mbind moom nga xam ne doj bi dana day faj rek waaye mbind mi du maakale mukk kon xale bi nga xamee ne dañu ne xol ba ñu gën a yaakaare njub mooy xol bi nga xam ne lu baax a ci jiitu waaye xol bi nga xam ne lu bon a ci jiitu fokk borom sonn wala ki koy yar sonn xol bi nga xam ne dana njëkk bu ci yar ak yaru lislaam ak xamal ko lislaam ak xamal ko lu baax ak lu bon nga xam daf seen sax ba faw ba bu ëllëgee fu màggee fu mën a jaari dana dellu si ci lislaam kooku mooy innamaa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasiraanihi ndeyam ak bàyyam ñoo koy melal lu mu mel bu dee ñëefar bu dee jullit ndeyam ak bàyyam la kon tarbiyatul aabaay lu am solo la taasiiru wasati itam lu am solo la mooy nit ki fi mu nekk nit ki béréb bi mu nekk ak ñi muy jaxasoon ñi muy diggaaleel ak li muy gis ci mbedd mi ci kër gi ak nañu mel noonu rek lay mel li leen tubaab di wax l'homme est le produit de son terroir doomu aadama bi suuf si mu juddoo yaroo fi la suuf sa mel rek nit ña na leen suuf sa melal loolee nit ña nañu mel dañ koy melal moo tax kon nit am na waru gar ndey ak baay am nañu waru gar jàngalekat bi am na waru gar mag ñi am nañu waru gar bu njëkk li taxoon suñu réew mi nit ñi baaxoon mag mu ne da ngaa amoon sañ-sañ ci xale bu nekk ba nga xam ne xale bi bu nekkee ci lu dul noonu ci mbedd mi sax bu séenee mag doon te xamul mag ñi dañ daal di nëbb la mu doon nekk wala mu bàyyi ko ndax bu àggtee duma ko
te bu ko bàyyi liggéey daf koy gërëm rek dara du ci mucc ñu dem ba boo laajee doomu jaamu ñu porte la plainte nga dem police loolu ko def ñun suñu bopp ñun jullit ñi loo ko def suñu bopp kon fokk nag la koy juddoo daal ci suñu bopp mooy suñu xale yi yàlla di ko dëng ñeme nag am fit di def lu leen neex te kenn du ko mën a xaj li ñu nit ca melo mu gën a rafet mooy seen yëpp ñëpp ñu fàttal ko xol bu set wécc nga xam ne li ci dugg ci lu baax parce que sàkk bu ci yoo xam ne mën na jaam yàlla mën na julli mën na rukkoo mën na taxaw mën na sujjóot mën a jigu lépp lu ko jaamu yàlla sant cër yi may ko mu meloo xam ne boole na ruux ak yaram mel na mel ci baax ak ci sell ak ci jege yàlla ak ci xam ko mel itam mel na seytaane ci kaw bu fekkee ne topp na sàgganteel benn mu xel mel na mbaam ko wala mu soxar mel ne gaynde wala jaani ñangoor wala mu añaan ba mel ni kunde wala mu sopp xayu mel ne gëléem wala mu boole mel ni boole bëgg topp bànneex mel ne maam ko wala mu boole mel yëpp mel na seytaane xeesal taqimin mala dina talasaati yi loolu moo tax li ci gën a rafet mooy ji jikko ji rafet comme yaakat bi war na fexe bi jëmbat jikko ji rafet téere yi tool nañu yare yarul islam xale bi fu mu mën a toll rek ak nekk fañ koy jaar ak nekk bu defee bu ëllëgee mu texe mbokk yi texe ndax dañu leen ñett rek la ñaari xaaj bi bu ci nekk mu tuuti la mu néew la bi ci def mooy li gën a bari ki nga xam ne ku ko yàq mu yaw texe bu ëllëgee topp loolu bi waaye buñ ko bàyyee mu topp bànnee xam ñi ñëw bàyyi ko ci lu bon mu texee bi bu ëllëgee bu leen safal kooku mooy ñi gën a bari ci nit ñi ci ñi gën a néew bokk na ci nga xam ne boo ko yoree mu jub boo ko yoree mu jub ay benn la gannaaw yéen fii ay benn la ci nit ñi ku mën awliya yéen yeneen beneen xaaj bi tam ci ñi gën a tuuti mooy loo xam ne yaa ko bàyyi leen nga du yàlla mukk bëggul lu baax te kenn ñu koy jaaree yoon mujj mi ne tax bi di tax bi di liggéey sa ñu koy fal boo xëyee kon nag jikko yu rafet ak xol bu sell ëllëg bu diis la ca balance ni ñu ko waxee woon sànq naka noonu lewet am na naqay ñu tooñ la nga jéggal ko daal di nëbb sa mer wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na nit ne ko dama bëgg nga dénk ma nga ne ko bul mer juraatul xadab bi ñuy wax maanaam wan na gooku mer tuyaabaan yàlla ko xam te lu mën a gaaw a àggale ci yàlla la waaye li ñu ci dimbali ko da nga fàttali ko gisu mar ba nga xam ne da nga mar ba sa lan yi koy ci sa génn bi doon am taflit nga xiif ba sa dew biir bi takku ci te yàqu gannaaw bi tàngaay bi jàpp la ba sa biir bi di xet sa yur bi di xet sa xol bi di xottiku nga taxaw ak sa càng mi يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتني ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ضلني عن ذكر بعد الجاري وكان الشيطان ينسى خذولا من فيش بلا خميل aji tooñ ji ci fan danoon dana mat baaraamam ak kan neexoon mu bañ a xam jiw moom la yóbbee lépp lu ma dal bu ma daan àndal musiba bu ma dugg moo ma ci dugal ak a neexoon ma bañ koo xam ak a neexoon ma topp yoon bi yonent bi xotti woon فيوم اللي هو بيجي من يستجيب العذاب ببني وصاحبة الواحد وفصلت التي تؤمن وفصلت جميع الجين بنوار مش بلا خامل نit ki dana ne woon siiw ñu fab doon sànni ci safara te moom mu mucc ñu fab soxnaam sànni ci safara te mu mucc sa fab rakam wala magam sànni ci mu mucc bàyyam ak ndeyam yëpp dara ak ñu adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal te moom mu génn ci booba xam nañ ne tiit nag tiitaay bu doy waar ñu ngi leen tànn ci safara woo xam ne waxtu woo ko jubee rek sa dara bopp wii lay ñooy xala innaha lafa nazaatu li shawa tad'u man adbara wa tawalla képp koo xam ne war nga gannaaw lislaam ak alquran moo lay woo koo jaar mu xëcc la ci ay dóolinka yoo xam ne day siiw ci sa gannaaw bi ba fëll ci sa xol bi ñu xëcc la demale ci sa karaw waaye di ko jël rafet bokk na ci lu gën a mën a texee bi te bokk na ci lu gën a mën a xal lu gën a mën a tàkk li ma wax woon ne nit ki daanaka ci yàlla ak njàmbaar la ak dogoom ak takkoom ci la mën a ndax foog nga jihaarante ko bakkan al mujaahada moom la budda min haar
nga xam ne am na ci gars yi yàlla yi ñoo xam ne xeex nañu ak seen bakkan ba kenn mënu leen def lu leen naqari dara mënu leen naqari ndax ñu leen def rek dañu xalaat ne def nañ suñu borom lu ko raw te boo xëy na bu ma fayoon teeg ñi suñu borom fayoon teeg man te kon ma ay te gis waa muy jàngale dikum ne wala qad amurtu ala alladina yaktubuni wa a'ifu thumma aqulu la ya'nini léeg-léeg ma romb aji soxat mu di ma saali ma wax lu bon waaye damay segu rek téye sama lan téye sama bët téye sama nopp mel ne dégguma ko yëguma ko wala sax ma ne ah waxuma keneen lay wax Seydina Zeynul Abidin Ali ñu Seydina Xuseyn ñu Seydina Ali radiallahu taala anhu benn waaye taxawal ko di ko yëkk yu mel ne xale mu ne ko tawaay li ngay wax ci man su fekkee ne dëgg la yàlla na ma yàlla jégal li nga wax ne su fekkee ne du dëgg la yàlla na yàlla jégal yow te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ma gënal ci yéen te mu am muy toog si gën a jege sama jataay mooy ki gën a rafet jikko ci yéen ki gën a rafet jikko ci yéen moo ma gënal ci yéen te ëllëg moo may gën a jege mooy jullit ñëpp ki si gën a mat ngëm mooy ki gën a rafet jikko ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram فالمجاهد بقول له منها مجاهدة عالي تتمكن في ماله وكان يشوف بلده كما قال يشوف بلده ما يردم ترى في مثل ما شرب له وين كانوا طالوا عيني طالوا بقى مقرر أتهم من المال بقى نشي نك خمول مجيب كان خمول سلمي والآل والصحب والأزواج gannaaw bis boo xam ne bu mu saxalee ci yëpp ci ne nga wax ne nga jëfal ci kanam suñu borom te ba mu la nga di dara keroog yéen loo waxoon jullit keroog ñu gën a am naqar ci sa bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne waxal nga jullit loo xam ne ñaawal ko rek ni si jublu moo xam dëgg la moo xam du dëgg boo jéggi siraat suñu borom dana la téye ci kaw jéggi ñu jaay ci siraat ba nga yéene ci kaw ne la ma waxoon du dëgg dama doon fen la ma waxoon ci diw dara du ca dëgg jaamu yàlla la siraat boobu nag di comme am na ñetti tolluwaay ñetti comme maanaam benn comme bi boo ca àggee ngir bala ngay jàll dañuy seet ndax li ñuy wax amaana maanaam wóor kóolu ca wóoloon nga liñ la dénk dañ ko joxe fekkar si la dañ ko téye lépp loo xam ne foogee nañ la ko ba jëf leen caag yow daañu fekk nga mel nañ la foogee woon beneen bi ci def ak mbokk la dañuy seet ndax mataloon nga sa mbokk jokkoon nga ko ñi nga bokkal kenn ku ci nekk la nga war a def ci moom sa diggante moom def na ko wala déet beneen bi ci def suñu borom ci diggante kóolóoreem ak jaam bi yi mu la santoon ndax def na ko wala déet lënt yi ak bànneex yëpp ay fitna lay indi te doomu aadama bi zaahiram la ñu xam ci li muy jëf ci kaw waaye mun ñoo xam baatinam yàlla rek ko xam si loolu moo tax yaa ngi ne rubba qabri yu zaa wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bi ñuy ziyaar sa barkeel sa borom nga ci safara yéen itam bari na loxo boo xam ne dañ koy nit ñi di ko fóot te daggate wàllam kon nit ki gën ci moom mooy yemoog biiram ak bitteem li muy def ci bitteem lépp na nekk ci xolam na fekk na mu mel la nga xam ne biiram ak bitteem ñooy kat laahu mustaan kon dafa wax dimbali ko waaw dina noonu Aliou dina am sax dimbali ko tudd yàlla ndax tudd yàlla boo ko fàkkee seytaane ko sa nos bi ko yaa su aji rahman ma qalbi yow seytaan ko loo xayin te jëf ji ci doon nañ ko sellal Abu Saïd nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan waxtu wax ne suñu borom bis penc ba dajale nañ ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yëpp muy bis boo xam ne amul sikk daañu yéenaloo ak yëkkati baatam yoo xam ne dafa naan képp koo xam ne jaamoon nga suñu borom loo xam ne boole nga ca kenn benn na ko nit jëf ngir ne jaam ko fi yàlla nga wala nit ne mën ngaa julli
wala nit ñi jiw ñi ko la yàlla nga jublu ci lenn rek bu dul suñu borom na nga dem koo fay la man du ma bokk ak kenn lenn bu ma la fay kenn la fay bu loolu bokk yi ñuy laaj ëllëg njaboot waxoon naa tànk ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun léegi dinaar bi nga xam ne da nga koo dundee ci yoonu yàlla ak bi nga xam ne da nga koo jëndee jaam dooleel ko xam nga lu am tiyaaba la ak bi nga xam ne da nga koo sax miskin bi nga dundale sa njaboot leen ëpp tiyaaba bu fekkente ne nag léegi yool bi si doomu aadama bi gën a gaaw a jot nga xam ne daanaka balay àgg ca bàmmeel bu ñu ko yenoo ñu jot ko moo di ak baax ci nit ñi ak jokk mbokk waaye mbugal ñu koy njëkkante ñu muy njëkk a jot buy àgg ca bàmmeel ba mooy daw ak dogu mbokk ñu maa ngi kon ci te mu bëri son loo kon ñu wax li si yàlla te dem ci laaj yi ndax yàlla lu doy waar la moo xam ne sànq ci xàggale ko la muy indi la muy jur ci ki ñu yarul ak ki war a yar te yarul mooy li muy jur ëllëg bi ñu taxawee ndax moom dana am ci nit ba mu ci àdduna ndax bu fekkee ne doom di yar boo ko yarul islam bu ëllëgee boo dee nga xam ne yaakaaru ne ku la ñaanal doo am ku la ñaanal ndax bu la ñaanal mu nga te kooma mu nga te leneen xam nga sa bopp dana la wàññi te boo ëllëgee bu ngeen la yomb yàlla moom rek ay waxam waxuñu ko moom alquran xale man daal dañu ci ardi waxtaan nañ ko ay yoon wala xaay neetul di jënaan xëy bi illaa hum amsaalukum amul benn luy dox ci kaw suuf ci ndundat wala luy naaw ci jaww ji ñaari laaxam lu dul moo yéen rek bu ko seedee ci ay jikko waxtaan nañ ko ay yoon waxtaan ci rek dama koy gàttal tax ma dellu ci tey te xam nga loo xam ne am na nit ñi néew ñoo xam ne aaju woo yaa ku leen yar bu baax ku leen yar bu baax ñoo xam ne aaju woo yaa wala tuuti la ñu aaju ci yar ñu tuuti rek jubal na leen ñu tuuti jubal na leen waaye am na ñoo xam ne dañ ko ñu ko wax rek jikko yaram yooyu lañ amee am na ñoo xam ne ñu leen jikkoy wax la ñu amee day xam ne bu dee li dal ko rek ci saa moo koy taxaw a ñi boo ko dee balay def na nga gën a rek yet ñu taxaw waxtu boo tegee yet bi rek mu leen jaar fu ñu neexul loolu moo tax am bu koy xool rek ne ñeen ñi di koy def dañu am li yàq rek da ngay denc sa téere wala ka xaalis boo fonk ñu ñëw kej yaa ngi nelaw wala yaa nga dem cee boo dikkee am lu la koof lool fekk lépp mu yàq ko ñeen ñi di koy xamle ne am na ci góor ñi am na ci jigéen ñi dañuy ñëw duñu def dara bala ñu def dara nga wax leen ko xanaa loolu dinaa yomb mu soog a ñu def ko yaa ngi di koy bëri ñu ànd na bëri dañ xam ngeen ne dafa fopp ku bëri xaj rek te dañuy ñëw fekk jaam bu teg ndamam ca kaw mu ñëw ko ñaari tànkam lan nekk këpp li yàq ci jàngu di toog day wax rek xëy na fi jafe bu njëkk bu ne naam dara amee kër gi rek mu participé aw ci ci nga jàng ci kat danga de du toog mukk su koy fekk kooku nga xam ne moom mel la amee woo xam ne melaw ñaaw la woo xam ne nii dana di ci ëllëg yeneen di koy tàngal am nit lu ngi fi mu dem yow boo nelawee mu xam ne yóbbu la wala ca kanam am na ci ñun di ko yoo xam ne moom di ko yooyu la amee moo tax yar doy waar ñu di koy jàng ñëw nañu si mooy noonu di nga dëkkal wala di la nëbb ñu lay fexee bis bu la nee cop fépp fexeel dana dem ci dee ñii di ko wut lañ am ku nekk fii mbokk lañ fa nekkal ñu ngi jot rek mu dem daal di yem waafaat ci sa kanam rek ñu di koy lañ moom bi ñu fa déggee fu tooy rek la ñuy dal mooy la ñuy waaye li am di ko yem rek boo gën yoon wi ndax moom lu baax rek lañ seet lu rafet lañ seet moom lay waxtaane ñuy yoo dañuy lekk leen lool doo nelaw doo toll yaa ngi dóor sa bopp yaa ngi upp doo noppalu mu ne la ci di la màtt rek foo toll am na ci nit ñi yoo xam ne loolu lañu amee ñi nga xam ne di koy sagal lañ am waxtu bari rek di ñu nopp mukk waj ci ñu toll ñu di koy tam leen amee yow itam bala nga leen a gis rek njëriñ a teew ñu daal ñu naaw daal mu dal lekk dem ñu ngi ci yoo xam ne boo bayee ba ma sa tool ñëw ne ko fuuf ak daal ñu naaw dem seen yoon te dugub yëpp ñu yóbbu ko dañuy dem amul waaye jéeree di ci yées dañuy dem waaye bu fekkente ne ñooñu ñëpp nag doomu aadama bi dem ne jeexaar kam kàttanam ci jéem a jubal benn suba defal ko tawfiq mu réussir kooku jub mu am ñëw ci tuyaab wala suñu borom tërul ci kooku loolu mu bokk ca ñi wax ñoom ñu ne tax bi sax bi bi tëddee moom mu am yoon bu ëllëgee kooka
mu ci dal ñëpp yem ci kawam stop waaye nag yow tuma foog nga def ko tem kàttan dégg ma wax léegi ne am na ay laaj yu xaw a sakkan ne waxtaan bi jeexul may lu bëggoon liggéey bi gën a neex mu di yaakaar gën a yaakaar moom lu doomu aadama di dund rek ndax buñ ko waxee jot mbir mi ak fii sam ak ñett ci xibaar yi jubboo yëpp bu tàgg ne wax nañ ko waxit wan ko itam yërmande suñu borom ak it wan ko ne suñu borom duñ ko naagu yërmande dafa bari waaye kon ñu dem ci laaj yi xam ci ban wet lay dugg bismillah kon mbokk yi ñu ngi lay yëgal di la ñaan yàlla taxawaay te bu dul fa fan tamit la wér suñu borom yokk la te ubbi la di jaay Cheikh Khadim laaj ku jëm di jaay loo ngi laaj mais daanaka ko man dafa réer mbirum sëriñ bi ba bay dama tudde ko liggéeyal sëriñ bi gàtt ko am fo léegi muy laaj liggéeyal sëriñ bi waa lan lay gën a dégg tey ak ëllëg Moustapha Kéré moo ko laaj waaw kooku day ñaare ci am benn umpale na Sëñ Tuubaa wala umpale na tasawuf moom Cheikh daan la wax ne moom Cheikh Mbaye ñeme gor day bokk nag am fay ñàkk ko gor nag ñeme gor ba jaam bi am jaam bi ci ko moom sañ na koy liggéey ñaqam gor fu kenn wóolu nag yaa moom sa bopp gannaaw yàlla ñaqam nag mu ne ko ko lekk ci rafet njort wala yàlla bañ na sutura wala xëy na nangam bu ëllëgee da nga gis loo foogul woon Sëñ Tuubaa dafa ne xafidtu ma sina an dafaati fala takun an xidmati bi faati suñu borom xamal na ma loo xam ne tell na ba kenn ko bind ci téere yi kon boo ko dee tey nañ ma liggéeyal ci boo may liggéeyal bul sonn bul sonn bul tàyyi loolu jaam bu liggéeyal suñu borom ba am ngërëmam ku am ngërëmal am nga ngërëmal yàlla ku mën nga yàlla yi kenn ku ci nekk am na loo wax ñi xamul yàlla gëm doon xamul yàlla demee ñi xamul yàlla weddi wala ñu fekk weddi ñu taxal ñu jàpp seenu jàmbur bu ñu maandoo weddi ñi xam yàlla nangu gëm wax lu mën a nekk su borom moo moom jaam ñi te lu ko soob de doomu aadama yi jëriñ ñu ko dara bu ko sooboon lu mu dund lépp mu may ko benn bi ndax moom lay fano am naa pal moom itam kenn du ko laaj loo def lu tax te danaa moom lu ko soob def te moom moom lépp te kenn du ko laaj ëllëg li nga def nga def ko dama mas naa rey mboolem doomu aadama yi dundoon yëpp ngir benn jëmm muy Noox alayhi salaatu wasalaam bi mu ko ne rabbi laa tadar ala al ardi minal kaafiriina diyyaar suñu borom bu bàyyi ci kaw suuf kenn innaka in tadharhum yudillu ibaadak wa laa yalidu illaa faajiran kaffaar suñu borom kàddu gi indi mën moo xam ne ndox mi wan nañ la suuf si ba mu arrikoon yi dañ ñeenti kinaar ci kaw ñu ne juróom-ñett ci nekkal booy ko dugg woon sa gaal ga rek dee ko dem jëm boobu rek moo ko jaral mu rey woon yëpp boo dee jàng téere bi ñuy wax quwwatul quluub li Abi Taalib al-Makki moo koy wax ne inna lillahi ibaadan law fa'aluhu an laa yuqiimu saa'ata lam yuqimhaa suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw loolu itam dana fomm kon suñu borom dafa def lu ko soob mu bind xar yi ak bëy yeeg bëleen yi ak nag yi bind mu ñoom ak ñoom fépp dafa ñu ko lenn lu ko ñoom defal moom may na ñu di leen sëpp di leen rey di lekk di leen yeew di leen def lépp ci coobare kon suñu borom lu ko soob rek nit lay toog amay xam lu ko soob lay def jaam boo xam ne dikk nga ci àdduna
nga liggéeyal sa borom liggéey boo xam ne ñi nga xam ne ñëpp xam nañ nga waxee ñi nga xam ne daa yàlla yi fi jaaroon képp loolu lañ daan wax mën naa ëppante waaye kenn ku ci nekk li nga wax bindee fii xamuñu ko dañ ko mën a gëm rek li nga xam gëm ko waaye wane nga melo woo xam ne xam ku xam dara ko ci xam ne nit àgg ci yàlla ngi te nga wax yéen yàlla taxul ndax ñoom ku leen topp ak ku leen topp lañ yemal ñu wutu taalibe mukk dégg ngeen li leen ko wax suñu taalibe ko jënaan tabban lahu fa innahu law qatala fala xaali faqat mujarrada yasafahu fasuluhu wa faqat wala yubali bi shahadati ëllëg ki nga xam ne dafa ñëw féetee sëriñ kàngam ba nga mu bàyyi ko dem ci beneen sëriñ mu naqari la mais yow alkale ñeel na la yow sëriñ boobu bu fekkoon te yow li leen itteel mooy nit yi na mucc rek kon fu mu ko amee rek neex na kon li muy wax bëgg ku ko gëm wala bëgg ku ko liggéey wala ko wéy si saxul su borom ko wax loo su borom daf ko wax loo bu waxul nag bu ëllëgee jaam ñi nga xam ne bu waxoon ñu gëm ko ba texe ci moom seen sax su borom aj ko ci moom bu ëllëgee bu ñu laayal moom yeey ko bu téyoon boppam rek bañ wax bañ jël bu ñu laayal moom yeey ko waxtaan nañu ko yoon bare bari si naa Ibrahima dafa kii dafa ma ko wax bu rëy bi mu àggalee ne wa maa qultu haadha al-qawla faxran wa innamaa ataytuka laa yakuuna tariqati waxtu waxuma ko ngir di banque wala may daan déedéet waxuma ko ngir sama bakkan yàlla ma sant ne ma wax ko ngir ñu xam te yoon wi ngir ñi nga bokkal jamono te ñu war a texe te seen texe ma def ko ci sa loxo ñu xam la dañoo texe ci yow. Sëñ Tuubaa noonu la demee mu ñëwee si jamono léegi dafa fekk yoon wi raat xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waaye doo xam ne day ñëw beetal diine bi ba mel na meloon loolu lépp li ci nekk waxtaan nañ ko ba tey ay yooni te Moustapha nawaytu maa yujaddid sunnataha al-gharraa wa inni ahmadu dafa wax ku bari na mujaddid la mujaddid jëmmale doon yoo xam ne téeméer ak bu nekk dana ca am doon si ëppante ni daraja doon taxawante ne waaye tam si nekk bokk na ci say charte da nga xam yàlla xam yonent bi da nga xam sharia xam xaqiqa da nga xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dem ba nga xam ne doo delloo benn laaj Sëñ Tuuba dafa jël ak sirrul masuun mu naan aqaaliya sirrul masuun la xubban wala ilaha illa allah ak sirrul masuun bokk na ak ismu azam wa azam ak sirrul masuun wax yu di ko bëgg ci nekk sallallahu alayhi wa sallam nee nga fekk bi la bëgg xel mooy ak sirrul masuun xam ne jëmm ji ko gis la xewoon dafa doon bindagu ak liy xew bu saal tax yi ñoo yem teew moom lépp ay teewandoo teew lépp ngay ji te boo ku ko gis bu ko mën a def mu naqal ci borom tabaraka wa taala loolu mooy sirrul masuun ba nga xam ne aqaaliya sirrul masuun la xubban wala ilaha illa allah fekkente ne dafa ne xafidtu maa fiinaa an dafaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri suñu borom xamal na xam-xam boo xam ne kenn du ko bind ci téere yi xam-xam boobu li nga xam ne noonu la waxee ne duuna makaatibi al ibaadaat ma an taxarrubi kulla makaaya jamaa ajru alladi naafaani wa lam yaxis shaqaawatin fi ummi kutub bind yi may bind di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma di ci bind ci moom wala ma di ko jëmale ci suñu borom jàll jalaaluhu ak kamaaluhu kamal bépp forme jaamu yàlla bépp jaamu yàlla mu doon te tumuraanke ji ma tumuraanke woon ci kanamu noonu yi kan nangul leen dara loo xam ne rek yéen si ko demee nag lu mu tuuti dara nag ñu wax coûté cher ñu réeroo ci kër ndax bu mu jëndantee lekk jëndantee sax ba noppi dafa ceeb fekk ba nga xam ne la mu doon la suñu borom amee woon di ko jaay te xëy bi yàlla bu fi ñëw waxaale ko bu ñu waxee njëg la daw mu yenu ko ba noppi def ko ba mu nag mu yaa ko maa ngi yokk cee yoo xam ne moo ko defal boppam moo tax mu ne boo ma xiyaamee ba kilifa yi yàlla yi di wax ba mu waxee kenn dootu wax mu ne sax yi def taana ilaahi tax waaye bépp jihaad boo xam ne bépp xare boo xam ne xare nañ ko am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la suñu borom ba mu xoolee xool yi waa jamono jëpp xool sama xol bi ma gën cee topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën cee sell gën cee mucc ci bëgg lenn lu dul yàlla la nga may xaadima
ba ma defee may xaadimam mu yëkkati sama jëf ba mu koy jëf yëpp muy nga xam ne ba ma koy tagg yoon woo xam ne borom ñu ngi jànk yàlla yi daan ko dox ay ati at ma dox ko ci jamono yu néew ci ay waxtu wala ci ay bis ويستغيث طريق القوم وقت امتداحه ولقد على الحاجات بالرجوع والبحث xam ne bu ñu fekkoon dañoo teg si wilaaya teg fee xam-xam ma ñu seet jëmmi kese doom gi mu am farlu gi mu farlu doom gi mu am ngor gi mu am fit gi mu am ak caatu gi mu am ci yàlla ak wóolu gi mu wóolu boromam ak dëgg gi mu dëggu adduna ak maandu gi mu maandu ak yéene gi mu yéene jàmm ñëpp ak coono gi muy sonn ngir ñëpp jëriñu ku mu daje si yow ngay kenn koo xam ne wecc nga mbooloo kon kooku boobu mu sokk yàlla ak yonent bi boo teetee xam-xamam rek da ngay yëg see bi ko xat fa naan si joon Abdourahman kon da nga daal li mu wax ne xam nga ci ma wax ne am détail da nga koy daal di gëm moo dina indi ndax moom bi nga xam ne jàng na fa àggale li ñu ciy jàng ci réew mu am ñeenti at yoo xam daf ko doon wëndeelu di siyaare nit ñu baax ñi di seet borom xam-xam yi ci la ci diggante boobu jëlee na fi xam-xam yoo xam ne xamuñu ko woon ci réew mi indi ko fi jox ko nit ñi li ma waxoon ne jëmm ji nga xam ne dafa am rafetu njortu boppam wala mu dem sannaw boppam woo jaam yi jëlee ci boppam te amu si ndigal benn dundam jot buñ ko fële dañu teg suuf yi du mat benn bis ki nga xam ne suñu borom ko digal ne ko woon jaam ndax moom leen yonent bi salaatu la moo ko njëkk a feeñ ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala tardihim bil kasbi ñee topp la nga leen yar te kooku di wax himma waaye bu leen yar jàngale mu seet ba xam ne jàngale moom farata la mu samp ay daara yoo xam ne dañ koy jàngale mel ni ñu raw ci réew mi nga xam ne lépp lu waaye lënt leen dem jàng ko ku bëgg a jàng fekk dem jàng ko ku bëgg a jàng tawxiid dem jàng ko ku bëgg a jàng tasawuf dem jàng ko ba nga xam ne ku ñëw ci moom te ndaw war a jàng moo dale te ñoo leen nga jàng koo xam ne kii rek tërbiya ci yow ñu comme lay tërbiya moo tax dañu ne wa daa'i ila llaahi ci bari na ñu war di jëm ci yàlla waaye bi ni lii mooy def ci koy def ci ndigal yàlla mooy def na ki nga xam ne ñu xaas la si am pour borom bi ci ko digal xam ne wa qaala li qul bi nusi suñu borom mooy yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy ne ma wooteel ñu wéeru ci yow wéeru waay na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ko yebal wax na ko loolu mu sant ko moo tax mu def ko waaye def ko rek ci xam-xam boppam wala coobare boppam wala waata njortam wala yaakaar ni bu ëllëgee naan wala yoon li muy tagg dana ko am loo xam ne dina fekk nit ñi déedéet Sëñ Tuubaa dafay kaamil al kaamil ma laa yusuf nuuru maarifatihi wa rawaa'ihi kaamil aarif kaamil day mel ne docteur bi nga xam ne boo accès rek mu xam sa jàngoro lu mu doon. Sëñ Tuubaa nit koo xam ne ci daf lay yar ci torox lu rek wala mu di la àggale yàlla ci yàlla ci liggéey rek wala mu di la àggale ci yàlla ci fikkar rek wala mu di la àggale ci yàlla ci jàng alquran rek wala ci jàng xasida yëpp dafay xool ci xam lii jàngoro xam la koy faj ñu boole koog loolu loolu mooy ci gën a mat nga xam ne suñ mbàkki bu sa ak Cheikh Ibrahima Fall mën naa daje ci yow yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu seetee ñi gën a féewoo ci saxaaba yi yëpp boole na leen nga xam ne kenn ku si nekk moo xam ne def da ngay naane nga xam ne kon dafa boole def yëpp ci loxoom Sëñ Tuubaa noonu la ni ba woon ñi nga xam ne ñëpp dañoo dem leen ku ko naw li yàlla def mooy li am ndax doomu aadama dafa am zahir am baatin ndax bu ñu seetee xam nga li ma waxoon rek bari na way farlu yoo xam ne boo leen nekkee ci moom rek ñu ngi àndaat ñëw fee ñu ko xam la koo xam ne métti yaram wuy métti wala jàngoro ju métti mu bu tax mu wàññi dara ci jaamu yàlla ba mu daan jàmm na mu daan jaamu yàlla bu wéree lay jaamoo yàlla bu tawatee ñu jafe ngoo nit la koo xam ne ñu tawat xiif ñu dem ba xiif tax mu wàññi dara ci coono yi mu daan tegoo wala mar buñ ci génne rek yi nga xam ne ko jaayante suñu borom muy loo xam ne nit ñu bind rek da nga naan wër koo mën a ñàkk mu jaayante ko suñu borom ba du ko def mukk du ko jëfandikoo mukk
yi si gën a woyof mooy doo teel xool asamaan doo geesu ko gannaaw duñ la def nga ne lu tax nga ne lii la doo mer lenn wala dara naqari la dul ngir yàlla dul ngir nit ki nga xam ne lii mu def daf koy lor joojee koy dal naqari la def waaye di nga ne loo xam ne sa bopp a tax nga xam ne foo toll li ngay yéene sa bopp li yéene mboolem ci nit ñëpp soo sañoon ci nit ñëpp kese nga xam ne yi nga xam ne teera nañ ko bokk ci yi nga xam ne moom la jëngante nga xam ne kenn mënu ko lim bi nga ko waxee da nga naan lii doomu aadama rek mën koo nga xam ne toog di waxtaan wala gëm leen tëdd nelaw wala tëdd ci lal yi yëpp nga xam ne bokk na ci ak yoo xam ne buñ ko liyee lim xam ngeen ne ñaar fukk ak juróom-ñett ak fanweer ak ñett buñ ko boolee bari na ci bu bàyyi xam ne kon daf mel ne ku nekkoon ci kaso rek di nekkam ci àddina ku nekk mel ne ku nekkoon ci kaso loolu nag lañ ko jëndee lu foor ndax li nga xam ne moo di tawfiq am maanaam li gën di nga avantage am dafa ñëw fekk gaa yu bari jaar ñu seet yoon yi ñu jaaroon xam nañu jaare ak fa la ñu am ak li leen yàlla defal bu xam loola seet nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku bëgg si yàlla dara si moo war a def nee ñu nag jaar ci yoon ba ak suñu borom tabaraka wa taala mu yem ko ci ay may lu ci mu romb jiw sàngam bu ko ci yoon ngeen xam ko mu yenni ko bu demee suñu borom sukati ko ba mu diis mu romb jiw sàngam mu yenni ko ba ca yoonu ñetteel la ñu bàndil ko mu jaar koo xam ne du yoon kenn xamu ko kenn boo ko foog ñëw te daal loo xam ne kenn mu ko gis kenn xamul lu mu doon li ko suñu borom def nga xam ne da ko boole riche ak fort riche mooy ci bari le fort mooy ci am sañ-sañ mu boole ñaan yëpp loolu mooy li nga xam ne moo taxoon mu boole garaat yu bari Xaadimu Rasuul ci moom lañ ko xalis Rabbul Xawf jamono ji ne dana fa am mu jadd téeméeri at bu ne dana ca am naka noonu wakiil naka noonu afraad bu aalam yi léeg-léeg dana di am xam ne kon benn makka bu ci nekk bu kenn taxawee ne maa ci taxaw keneen dana ñëw ne taxaw naa ci keneen ñëw ne taxaw naa ci Xaadimu Rasuul la jéggatul te li mu ko jëndee ñu bari waxaale nañ njëgg ñu gis ci ñoom ñu wàññi ko boo xam ne nag doomu aadama bi borom may na ko du jullee ñaari rakka mu toll ne li jaam ñëpp du jaamu yàlla ñu jaam yëpp jaamu yàlla ñaari rakkaam toll ni nga xam ne kon ñaari rakkaam rek mën na koy bindee fépp ëllëg seen bàmbe ak àjjana ak ci àjjana ci tuyaam ko suñu borom ne wooteel mu wootee dafa woote ci ndigalal yàlla waaye woote ci bànneex woote ci leen borom xam-xam yi ñoom buñ ko xeñtoo daañu xam li mu demee daañu ko gis daañu xam ne suñu borom sañ-sañ la te dara tëwu ko te ñàkk dara lépp la am te lu ko soog mu def waxoon naa sànq ci suñu borom ngëneelam ni muy xamee jaam teg ci kaw jaam ni mu xamee Abu Bakr Siddiq yëkkati ko ba nga xam ne gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jullit ñëpp moo ci féete kaw comme Omar ibn Hisham muy Abu Jahl teg ko ca foofu ba mu mel ne Firawna wala mu yées ko te ñoom ñaar ñoo bokk juddoonoo te ñu yaroo ñu lépp xam ne kon suñu borom du ko soob léegi bu bii ginnaaw masala du tawfiq bi ko Abi Jahl wala Siddiq nga sëñ Tuubaa waxee bu fekkente ne nag dañu la alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi dëgg moom day féete kaw rek waaye du féete suuf mukk bu mu dëgg mën na tàmbalee seen waaye du dog mukk Sëñ Tuubaa yoonam bi ñu koy tàmbalee sax bari na xol yi nanguwul woon te ñàkk a nangu nga du jubali waaye seet na muy amee mu jaaxal leen moo tax ñu am sikki sàkka boo gis si xol yi nag borom baat yi ñëpp ñoom xamoon nañu te nangu nañu xam nañu xaj sax li ñu ko sax te kenn du ko béy ku dul moom te bu ñëwul mu booy wax na des ñi nga xam ñëpp aju nañ ci man bu ñu aju woon ci man yóbbu ko fatal kon maay teel xet bi kon ñàkk a ñëw ak jamono musiba lay doon mbindeef yi gën a bari kon ak ñëw jamono ñëw jël xaw fa di xiyaar ñi nga xam ne lañ ko waxee mu ne képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo tak fay mooy texee di bu ñu bind ca la yi téere mu ne itam texee ji képp ku ma soppul
suñu borom bind na ko te du ko fal te nekk gi ma nekk di jaam suñu borom di liggéey yonent bi sallallahu lu war la lu mun la ñàkk la bokk na ci sëñ Abdoulaye nga xam ne sama xarit la woon lool dam ne ma boo fi dellu seen yi danaa la jox ci katabalaahu yi sëñ Tuubaa bi lu bari katabalaahu yooyu am na te yoo xam ne lu ñuy wax kenn du ko nekk li te xanaa suñu borom bind na maanaam ci xalimaam ñu diw sàngam nangam ak nangam du lu ñuy waxtaane ci mbooloo du ñuy wax waaye dafa wax ba tay texe bi képp ku aju si moom te mu nangu sa aju képp ku mu nangu sa taali bi moom lu leer la incha allah texe ndax lu suñu borom wax la kenn suñu borom wax suñu borom wax dëgg kon nag gannaaw nee na antima tinaan bi fatri fala takun al xidmati bi fatri liggéeyal ko bokk na ci forme yi jaamu yàlla ñu gën a mag waaw mu ne waaw ma waaw xanaa mbir bu nekk jàng na ko ñu waxee ne ajaabani rahmaanu qabla al-xalqi sab'iina alfa sanatin bil haqqi boo xam ne suñu borom nangu na sa ñaan ñu na woote duñ ko woo juróom-ñaar fukki junni at te bindagul ñu nekk da ngay jaaxal ko xamul te waaye ruuxu yi nga xam ne ñoom la suñu borom boole wala ruuxu yonent bi ñuy sëmb ci géej juróom-ñaari géej yooyu ñoom rek a sañ wax loolu ñoom rek a sañ wax loolu ki gis as-sabul masul rek moo sañ wax loolu suñu borom wuyu na ma nangu na sama ñaan juróom-ñaar fukki junni ak te bindagul bi nekk kon de wuñ ko dee waar ki àgg suñu borom rek moo ko sañ wax jëmm jëf nga xam ne kon suñu borom nangu na lu mu ko ñaan mu ne wala qaada sirran raaba an ghayri muhit suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla xamul ku dul yàlla rek la wax raaba an ghayrihi suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne secret boo xam ne ku dul moom suñu borom moo ko jox xamul mbóot ma mu doon la mu doone secret ba suñu borom nëbb ko jaam ñëpp ku dul ki mu ko jox noonu la njëriñ la bare nag jëmm joo xam ne wane na ne moom ca àgguwaay tukk ci la àgg liggéeyal ko manis li tax mu ne pratique ak xidmati bi fatri sëñ Tuubaa tantaane jaamu yàlla sax cay jàngale na ba mel na jàngale na xam te ñuy jàngale mu jaamu yàlla dëkk ci jaamu yàlla ba xam ne guddi bëccëg julli amal ko woon waxtu lu dul waxtu wu dagan la julli ba julli si bureau borom Ndar julli ba julli si kaw géej gi si kaw dërëm dëkkee koor dëkkee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkee julli ci moom dëkkee jàng ci alquran fonk alquran fonk boo xam ne mosuñu koo xam ci lu ko jiitu bi mu dikkee waxtaan naa ko ci conférence mbiru alquran moomu mag ñi ñu daan jàng alquran ak boole yi wan ñi ñu ko daan defee ak bi mu dikkee ni nga xam ne noonu la leen wanee maqaam alquran ak dayoo alquran ak ñi nga xam ne noonu lañ ko war a fonke ba bindi defi liñ daan def ñëpp ñu ko teg fee nga xam ne boo bindee kaamil alquran sa tur sax boo ko ci bindee bu ñëwee far ko
mais alxuraan mun la jàng ak dara waru la jàng ak dara fonk boo xam ne la mu gën a fonk ca lay teg téere yi tëdd moom ci suuf ndax fonk suñu borom tabaraka wa taala ak wekk ko ak ragal ko boo xam ne nag jëmm ji demee noonu nga xam ne dem na ba ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li rabbil alamina aaya képp boo xam ne ànd ak wilaaya jir na la ne kéemaan bi suñu borom la kéemaan bi suñu borom wàcc ci suuf fi la moo di wute nag bu nekk kon kéemaan la boo xam ne suñu borom a ko wàccee loolu mooy suñu borom def na ko soog lan gën a yéemee fi mu indi ko ci nit yi ñëw indi ko ci Sénégal kon ni nga ko waxee rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdatun du ma leen lu dul yërmande gi suñu borom wàcc ci àdduna xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nëbb lépp ndax lenn xëbil ci àdduna ba indi doomu aadama bi kese wan ko nit ñi ngir mu wan leen yoon wi Sëñ Tuubaa ñu borom dafa nëbb léppam ba feeñal ci moom ak wet boo xam ne tax na doomu aadama bi mu doon ñi ko jege sax dañ ciy am tukki sàkk ci ndax farlu boo xam ne nit koo xam ne doo sonn doo tàyyi doo bàyyi xamewoo am ak ñàkk xamewoo dara ci li mbindeef yi nelaw not nga ko not nga nelaw not nooflaay not njàqare not siit nga xam ne dara mënu laa tiite amul dara loo xam ne melaw doomu aadama bi yëpp dañ na ba set nga xam ne dara desul lu dul suñu borom rek fa def maanaam bëgg gi mu bëgg suñu borom nga xam ne cër yi suñu borom ndax moo tax mu ne xawaanan taxaa lil xaq wal xaq diinu naa sama bànneex ak suñu bànneex noonu ñu jublu ci dëgg maanaam dëgg rek ci bànneexam leneen bu ñu dëgg ak nu mu neex ak nu mu mën a mel ak lu mu rëy rëy bu bànneexam lu naqar lay doon ci moom da tax bu muy way jaawatu xam ne mooy xaatimatul maqaaf jaawatu bi fuqaari rabbil mu'in wa na ay laaj kon daal naa leen rek ci misaal boobu liggéeyal ko moom kenn ku ne war na koo def ak nañ ko mën a liggéeyal rek waaw bu ëllëgee bu suñu borom di fay ko doon liggéey nga bañ a taxaw fekk jërëjëf président boobu wax leer na fii président Paul Gas kenn mooy laaj turu daayira bi lu sëriñ ko xam ci xasida yi ak ñi ko jàng lu leen di jural léegi nag sëriñ bi ne ida katatoo tabra arkullahi wa tattaxat malaikatu tillahi aqaama salaati ma xasaari mustamani wasu bila kasaari ak ñi jàng xasida yi nga xam ne ñuy tiit yow tekki na wax taxul teel ba xam ko jàng ba kenn am sëriñ ko am ëllëg sëriñ ko am ëllëg xasida yi yàlla ko xam am moom man nañ cee xam ne li mu wax طويت طريق القوم وقت امتلاحه طريقة قضاء الحاجات بروح من البطي بين البيان صلى الله عليه وسلم day taxañ yoonu gaa yu baax yi daal di àgg xaar ñu tat su mboom faj aajo yëpp noxe ko xol yi texe yëpp su mboom jagleel ko itam loxom buy tàll yi jëm ci moom te du banque mukk ko jox mu ko ñaan loolu benn fukk xasida yi nag ni nga ko waxee تفوق شوق التربية بكل خير وطريق الترقية xasida yi bu fekkee nit ki mu ngi koy jàng te jox ko xaqam daf koy fóot waxtaan wi dafay xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy jot nit si waaye xasida yëpp wax nañu ba tey lu mu wax ne yëpp ci xaaj la li mu defoon bi mu dem ci géej gi ak yi mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy ak ci ama Seydina bi karam ak yi mu bind li tàmbalee ci ama Seydina bi karam ba bu mu ciy jot ci waaye nag lu ci nekk bu nit bu ko dee jàng te jox ko xaqam ngërëmal yàlla la ci am ngërëmal yàlla nag moo féete kaw lépp waaye nag dafa am ay charte bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng po taxu koy jàng su ko dee taxu koy jàng dafa ànd ak njàqam ji ñu tànku mel ne kuy jàng alquran fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida Sëñ Tuubaa yi salaatu annabi yi ci nekk ñu fas ko yéene jàng feet ñu ngi koy jàng dañ koy fóot di ko fóot ba mu set waxtu woo xamee ne jóge na day daal li mel na wurus woowu nga xam ne dafa jóge fa nga ko doon def ñu takk suuf takk bal takk lépp bi ñu ko raxatee ba mu set ñu réer ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko day nga si day gise nee na nag li nga xam ne danaa am Seydina bi karam ba bi mu fiy jóge la ñor di la jañ la lépp loo bëgg ci kaw boo ko ci sàkkoo am lépp loo ragal di ko ci jañ boo ci sàkkoo yàlla musal la ci mu musal la ci xasida yi nag dafa am tarbiya am tarqiya
mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna lépp lu génn ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn taatal nag xolam mu mel ne ndox loo xam da nga ko war a xas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatal muy taw ndax xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu yàllaam gannaaw sant yi ci gën a màgg mooy tagg yi mooy tagg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tagg ci mbindeef yi ndax mooy yërmande yàlla ju wàcc ci kaw suuf bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi jël la naan lépp loo ci bëgg da ko am waaye daf lay tërbiye di la tarqiya daf lay tërbiye di la tarqiya te tarqiya mooy di la yëg di la yéege ci yàlla tërbiye mooy di dindi ci yow di ko yi nga xam ne di ko yu bon yëpp la nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib jaalibatul maraaxib moom dafa bari ay secret ci dafa diis bari ay secret dafa diis nit ki mën na koo jàng ci ndigal lan ñi ko sëñ Tuubaa bind rek jox ko taalibe yi ñu war koo jàng mën na koo jàng ci ndigal ilmul xaaf bu dee ci ak ilmul xaaf moom dafa am fu ñu ko ci yemal dafa diis koo xam ne bu fekkente ne ci ak ilmul xaaf la nit ki na ko yemale fañ ko yemoo la ca def sàmm ca gi ñuy war ndax Sëñ Tuubaa nee na bu ma fi daaneel xayru kanzi wa xayru maqtasad bihi wa isri al adab lay wax maanaam teggin wax ne xanaa ci bi muy bind la ko daal xanaa indi la moom ijaab adal mu di inaab kala loolu min dama awata dibal ba yéeta ba moo daaka wajaba ci ko ñu joxe yi ram ci baax mu yaa xam foofu nga ci fa képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp yàlla ci lu àdduna teggin daañu la xañ ak texe te daañu la xañ njëriñ kenn